أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين mbokk jullit yi mbokk réew mi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara yi ñuy suivre ci internet bi ci groupe WhatsApp bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu ñaan jàmm te ñaan yàlla def ci réew mi jàmm doomi réew mi yëpp mën a nekk itam ñaan yàlla defal leen jàmm. tey nag kayfee bi ñu leen indil laaj yi bëri woon na ci lool jàngale woon waaye dañuy joxe secret mooy secret bi nga xam ni góor gu bëgg soxna wala jigéen ju bëgg borom kër lu muy mën a jëfandikoo pour yàlla jàppandaral ko mu gaaw am ko bu fekkente ni nekkul koo xam ni dafa am rab bu koy yàqal wala mu nekk ab liggéey bu koy yàqal waaye ak umu la rek bu dee umu rek nag dañ ciy bëgg a joxe yoo xam ni su ko jëfandikoo yàlla mën na koo may borom kër bu dee jigéen bu dee góor yàlla mën na ko may soxna te mën naa nekk itam soxna su barkeel li njëkk nag mooy bi ñu leen indil dañ ci indi ñett yu wuute te wuute gi itam soriwul ba jëmi jamono ñu indi leen ci yeneen ndax loolu mën nga ci bind téere kon mbokk yi su ko defee bu fekkente ni ku bëgg soxna la nga bëgg borom kër am na aaya bu nga xam ni ci bayre njaay lañ ko gën a miine wala wàllu bayra mooy wa azin fi nnaasi bil hajji yaatuka rijaalan wa ala kulli daamiri yaatina min kulli fajjin amiqin aaya boobu nag ku ko bind comme bisu tey yii di yowmul jumaa nga bind ko ci bisub ajuma juróom-ñaari yoon lañ nga koy bind boole ko nag ak xobi gura yoo xam ni dañ ñu doon maye borom comme ku ñuy maye xob gura ga ñu indi xob ya ci ànd nga fexe ba ñaan ñi doon séddale gura ga xob ya boole ko ak moom sangoo ko bu dee góor dina am soxna ci kàttanu yàlla bu fekkee jigéen dina am borom kër ci kàttanu yàlla waaye nag bu fekkee dafa nekk rab bu ko topp faaw nga jéema wut lu ko tàqale ak rab xëy na dañ jam ba jëm yoon ñu indi leen lu mel noonu bu fekkee itam dafa nekk liggéey faaw nga jéema dindi liggéey ba waaye lii ma wax nag mooy bu fekkee dafa am ak tëju rek moo ko waral wala bu ko jëfandikoo yàlla mën na ko daal di may la mu bëgg moo xam borom kër la bëgg wala mu bëgg soxna incha allah waaye nag ne aaya boobu mi ngi nekk ci suratul hajj xam naa ñu bari ci ñi may siifur min nañ ko ndax xam na ay donge daal rek la yàlla dogal ñu may siifur beneen bi ci topp itam mooy bu fekkente ni bu ñaareel bi dañuy dugg ci suratul waaqia indil leen bu mel noonu itam mooy aaya bi nga xam ne mooy aaya 28 la tàmmulee ba ca 33 muy watal hen man duñ ba ca wa furushin marfuuhatin moo nekk noonu ci suratul waaqia bu ngeen demee ngeen xool ko watal hen man duudin bi wa zillin mamdudin wa ma'in maskubin wa fakihatin kasiratin la maqtuatin wala mamnuatin wa furushin marfuatin su ngeen ko bindee moom mi ngeen bind ñaari téere nag ngeen koy def su ko defee bu ngeen ko defee ñaari téere yi benn bi bu ne aaya bi ñaar fukki yoon nga koy binde ñaari téere nag bu ngeen ko bindee ñaar fukki yoon waxtal ni man du suñu baja woo furushin marfuatin boo noppee nag benn bi danga koy def téere boo xam ne danga koy takk beneen bi itam yeneen ñaar fukki beneen même bind ko ñaar fukki yoon dangay wut xobi gura yoo xam ne ñoon may borom comme ne ko waxoon ci be nga boole ak moom sangoo ko bu ko def it muy góor wala muy jigéen bu dee góor gu bëgg borom kër yàlla dina ko may bu dee góor gu bëgg soxna yàlla dina ko may bu dee jigéen gu bëgg borom kër incha allah yàlla mën na koo may bi may ñetteel nag soriwul aaya bi benn aaya rek moo dox ci digganteem ak aaya yi ma jox mooy inna anzalnaahu insaan moo ci dox fa ja'alnaahunna abkaaran googu ci topp fa ja'alnaahunna abkaaran ku man bu ko bindee téeméeri yoon ak fukk ak benn mooy 111 adadu kaafi boole moom du ko boole ak xob gura da koy bind noonu rek boo ko sangoo incha allah xam naa boobu moo gën a jàpp ni soo ko sangoo juróom-ñaari fan incha allah yàlla mën na laa may borom kër ci lu gaaw mooy lu gàtt di mën nga ni ñaari baat muy fa ja'alnaahunna abkaaran nga bind ko 111 kon mbokk yi tey ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan ngeen ñaanal ñu njëggulul yàlla suñu borom loolu rek dañuy sàkk ñaanal ñu ko yéen ñuy siglu bu dee la ñuy leen di jox ci xam-xam yéen a ngi koy jariñoo ñu ngi leen di ñaan li wajhillaahi
ngeen ñu ñaanal jégglu suñu borom loolu rek ñuy sàkk ci yéen du leneen bu ko defee itam yéen ñi xam ne abonné gu leen ngeen abonné xeet xam-xam bu ngeen bëgg ci ilmul asrar ñu jàngal leen ko su ngeen ko waxee suñu ko gisee buñ ca amee yóbbal danañ ci waxtaan ak yéen ci xam-xam waaye am na ci yoo xam nag ñun dañ ci tënk suñu bopp ci wàllu asrar moom dañ ci wax bu dee yooyu nag moom nañ joxe ngànt xam ne ni dañ ci wax ak yeneen yu bëree bëri yoo xam ne dañ cey maanu kon daal mbokk yi tey li ngeen indiloon mooy loolu muy jigéen ju bëgg borom kër wala góor gu bëgg soxna ku ne ci ñoom bu jëfandikoo loolu yàlla mën na koo defal tawfeex te yàlla na ko def incha allah kon nit ñi abonné leen tey nu mu tuddati like waaw tey partage vidéo yi ñu ngi ñaanal jàmm ak tawfeex wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu